mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikkaat ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob bu spécial la secret la boo xam ne secret boole la secret la boo xam ne secret jubóole la muy aaya bu am solo lool waaye xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy defati ab fàttali comme niñ ko daan def ci sunuy vidéo yow mi gan ci baas bi boo abonné gul ci seen mi nga abonné te sem vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer naññi kon mbokk yi dañuy ñëw ak yéen ci secret bi neen indil tey secret bi da ngay bind aaya bii ñuy wax maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsik laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baxdihi wa huwa al azizul hakim aaya bii mi ngi nekk ci sooratu faatiri muy aaya boo xam ne aaya la bu am solo ci wàllu nopp waaye aaya la boo xam ne tamit mën nga kaa jëfandikoo ci wàllu ubbiko am na ci aw yoon wu doy waar sax ci wàllu ubbiko di yoon woo xam ne boo tëjoo ba mel ne lu umu boo ko defee ci ni mu gën a gaawe ay xéewal dina la dikkal xéewal yu yéeme kon ñu ñëw ci secret bi comme tey li ñu taxaw jóg rek aay bi boo ko bindee mbooleem miim yi nga xam ne mi ngi ci biir aay bi yëpp da nga koy ubbi nga yaatal ko jël turu ñaar ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a boole bu fekkee ne ku góor mooy nopp ku jigéen ki ku góor ki mooy jiitu bu fekkee ne ku jigéen ki mooy nopp góor gi turu ku jigéen ki mooy jiitu boo jëlee seen ñaari turu nga def ko ci boo noppee na nga jéem wut ba fexe ba am ñetti wëñ gu xonk wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex nga jël wëñ gu weex gi nga lëmas ko ci téere bi lëmas ko si ba téere bi feeñatut nga jël weñ gu xonq gi lëmas ko ci ba téere bi feeñatut nga jël weñ gi nga xamante ne mooy weñ gu jur nga def ko ci fexe ba wut ab doomu soble nga def ko ci dem ci béréb boo xam ne béréb la buy tooy nga suul ko fa incha allahu rabbi la nga bëgg ci nopp gi di nga ko am ci nam gën a gaawe wasalaam. mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër
jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbale ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mi moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.